شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. مكرم ضيفي أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dañ leen di andil tey lenn ci waxi al imaam ibnul qayyim muy wax ju am solo joo xam ne képp ku ko settantal mën nga ciy jëlee njariñ lu rëy loolu àddina ak alaxira. dafa wax ne laa taxmil hamma alxayaat الصديق لن يقاسمك وجعك حرفيا والحبيب لا يستطيع فعليا إزالة ألمك ولن يسهر بدلا منك قريب. لذلك انتبه لنفسك واحمي نفسك بنفسك ودلل نفسك ولا تعطي لأحداث الحياة قيمة أكبر مما تستحق. تيقن أنك حينما تنكسر لن يرممك أحد إلا أنت، وحينما تنهزم لا أحد سينصرك إلا إرادتك. قدرتك بالوقوف على قدميك مجددا هي مسؤوليتك. لا تبحث عن قيمتك في أعين الناس، ابحث عنها في ضميرك، فإذا ارتاح الضمير ارتفع مقامك. وإذا عرفت نفسك حقا ما يقال عنك لن يضرك. لا تحمل هم الدنيا فإنها لله، ولا تحمل هم الرزق فإنه من الله، ولا تحمل هم المستقبل فإنه بيد الله. فقط احمل هما واحدا كيف ترضي الله، لأنك حينما ترضي الله رضي عنك وأرضاك وكفاك وأغناك. لا تيأس من حياة أبكت قلبك، فقط قل يا الله عوضني خيرا بالدنيا والآخرة. فالحزن يرحل بسجدة والفرح يأتي بدعوة. لن ينسى الله خيرا قدمته للآخرين أو هما فرجته عنهم أو عينا كادت أن تبكي ولكنك أسعدتها. عش حياتك على هذا المبدأ. كن محسنا حتى لو لم تلق إحسانا، ليس لأجلهم بل لأن الله يحب المحسنين. ابن القيم dafa wax ne bul jël dunduk àdduna gi def ko sa yitte di ko yenu bam lay stressé di la yóbbe coono. li ma lay xamal mooy sa xarit bi lum la bëgg-bëgg mettit wala naqar wi la yàlla teg mënu ko xaaj mukk di la gàddu lenn li. sa soppe bi tële na ci dindil la ko. sa benn jegeñaale du la remplacer mukk ci sa mettit woowu ba mu koy tee nelaw yow ngay am noflaay. segam noonu la demee nag bàyyil xel sa bopp te sàmmal sa bopp sa jëmmi bopp ji, te ngay déy sa bopp di waxtaan ak moom. bul jox mukk dunduk àdduna gi valeur bu ëpp bi mu yeyoo. amal lu leer ne bu la àdduna waree ba gaañ la kenn du la faj ku dul sa bopp. bu la mënee ba daaneel la kenn du la dimbale lu dul sa volonté, sa jom. sa kàttan li lay dimbale
ba nga mën a jógaat taxaw jonn sa responsabilité bopp rekk la. sa valeur maanaam sab dayoo bu ko jéem a xame ci bëti nit ñi, maanaam bët bi la nit ñi di xoole, déedéet mënoo ko ci xame. xool ko ci sa bopp, maanaam ci sa conscience. Si ta conscience se détend, ton statut augmentera de valeur. bi nga càmbaree sa bopp am ci xel mu dal, sa taxawaay day gën a kawe. te boo xamee dëgg ki nga doon, li nit ñi wax ci yow du la lor mukk. bul jël àdduna def ko ci sa xol bi, di ko bëgg, di ko def sa yitte ba mu lay sonal. li nga war a xam mooy yàllaa ko sàkk, moo ko moom te bëggu ci dara. sa wërsëg bu ko def sa yitte ba mu lay xalaatloo di la sonal. li nga war a xam mooy wërsëg ci yàlla lay bàyyi ko, yàllaa la ko war lool, te yàlla lu ko war dina ko def. kon noo mën a def di nga jot sa wàll. waaye tamit na nga xam ne loo kërti doo jot mukk lu ëpp lim la fàggul. sa avenir maanaam sa ëllëg bu mu la xalaatloo bay diisal sa bopp. ci loxo yàlla la nekk te yàlla noppi na. kon benn yitte rekk nga war a am ba mu teel a nelaw, mooy nan ngay def ba gërëmloo yàlla mi la bind, sàkk la moom la te santu la lu dul nga jaamu ko. ndax li nga war a xam mooy saa boo gërëmloo yàlla rekk yàlla gërëm la, bégal la, aar la, woomal la, jox la ba nga doyal. bul ñàkk yaakaar mukk ci sa dund gi loo ci mën a am ci naqaru xol ak lu mu metti li ma lay xelal rekk mooy nga wax yaa Allah, maa ngi lay ñaan nga fay ma ci yiwu àdduna ak alaxira. xanaa xamoo ne yàlla dàqal na nit njàqare ci benn sujjóot rekk bu mu sujjóot ñaan ko ca. xanaa xamoo ne yàlla sotti na nit mbégte mu rëy ci genn ñaan rekk gum ko ñaan. delloo lépp yàlla te wakkilu ci moom. lenn lu baax loo defal sa moroom ak lu mu tuuti yàlla du ko fàtte mukk te faaw mu fay la ko. sa moroom mu amuk jaaxle nga dimbale ko ca, yàlla du ko fàtte mukk te faaw mu fay la ko. sa bëtu moroom xonq nga fompal koy ronqooñam bégloo ko, yàlla du ko fàtte mukk te faaw mu fay la ko. inna allaha la yudiu ajra al muhsinin. lu waay def ci lu rafet na cim xelam dal, yàlla dina ko dencal fu mu du réere. kon maa ngi lay xelal nga dund ci principe bi ci yoon wi, te ngay rafetal foo toll, doonte lu ñaaw rekk la nit ñi di teg, te nga bañ koo def ngir ñoom, waaye ngir xam ne rekk yàlla ci boppam moo sopp ñiy def lu rafet. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.